internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare nuyu nañu leen bu baax ziar leen di am mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci Cambérène 2 bés bu mag bi nga xamante ni taalibe Serigne Saliou bi moom moo ko woote ki nga xamante ni Serigne Saliou rek la doyloo ki nga xamante ni loo ko naxee ci Serigne Saliou bëgg na muy Guèye Siri borom Cambérène 2 moom moo woote safar bu mag bi fas yéene koo def nag ci safar gi waaye tamit wàcce kaamir ci ay yaayam ak papam yi nga xamante ni ñoom ñoo fi daal di bàyyeekoo mu ñaanal leen ci safar bi nag tey la dañu koy ànd ak moom ci li nga xamante ne moo di ci wàcce kaamir bi ànd ak moom ci ngoonmaa bi waaye ànd ak moom ci safar bu rëy bi nga xam ne moom la fas yéenee def ndax fi mu nekk nii nee naa leen murit lekkul naanul nelawul wala sax buy nelaw day gént li nga xamante ni moo di màggal gi nuñ fi mu nekk nii suñu yite rek mooy li nga xamante ni moo di màggal bi kon Guèye Siri tey bu wootee safar bu toll ni mbégte la ak kontaante ñu ñëw teewal ko gisee ak famille wam waaye tamit gisee ak ñu nekk si waañ bi daal di waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moo di si bés bi nga xam ne Guèye Siri moom moo ko woote ndax ni ma koy waxee saa su ne seen mbégte mooy suñu yitte ba tax li leen di yitteel rek la ñuy def xalil bu baaxee rek ma dugg ci biir kër gi giseek Guèye Siri waaye giseek li nga xamante ni tamit fayeen yeeg njaayeen yi bëgg nañ ko lool muy bernde yi nga xam ne fas yéene na ko def si li nga xam ne moo di ci safar gi nga xam ne moom la woote tey ji اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة الشفيعا وعلى الصراط نورا وعلى الجنة رفيقا وبين نار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا كرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حزنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل زون سناء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء صوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء قلانا وبالدار دوا وبالزار سكاء وبالراء رحمة وبالداء سلفة وبالسين سناء وبالسين سفاء وبالصاد الصدغة وبالدال ضياء وبالتاء الطهارة وبالزاء السفراء وبالعين علما وبالقين قناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعسة وبالنون نورا وبالواء استتى وبالهاء هداية وباللام ألف لقاء وبالياء اسماء وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ صار ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى روح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى روح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى روح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأعزائنا سيدنا ومذاقنا خاصة وإلى روح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واحصر من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si. bi naka la. man maa ngi tudd Mbayang Kane. Mbayang Kane tey ñu ñëw ci safaru ki nga xamante ni moo di Guèye Siri daal di lay fekk ci waañ bi liggéey bi ci waañ bi naka la demee ndax compliqué na ak yooyu. waaw d'abord salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu ñi fi daje ñëpp liggéey bi de mettiwul ndax lépp jafe na daanaka démb si guddi la ñu daal di def yëpp démb si guddi la xale yi te tracteurs yi fi lañ fanaan lañ def yëpp xool li affaire yeeg yëpp fi ne nii dañuy engagé rek daal di togg waaw. sa diggante ki nga xamante ni moo di moo woote bés bi muy Guèye Siri naka rek la demee. waaw Guèye Siri de boo ma laajee ci moom dinaa ko sawar a tontu ndax ma jóom mbaaca ma taal ba rayoon maamam. kooku daa teel a xëy guddee wàcc bëggul daree góor lu mu liggéey moo ko moom nee naa la ba xale yi di tëdd nelaw gañ jug na ca fajar gañ kuy jaay en gros xam nga Guèye Siri Guèye Siri kuy jaay ay robb xam nga Guèye Siri kuy jaay ay kaas xam nga Guèye Siri te nag daa seeku néegu ndeyam xam nga mën a ji daa bëri ñëpp naan man la waaye moom la ndax fameem ñoo ni ko Guèye Siri yow la mu seeku néegu ndeyam seekur néegu baayam ñi muy àndal mu respecté leen xam ñooy kan te ku mu bokkal dimbali na ko gañ bu wootee safar gii daal di dama ciy ñaanal sama papa ñaanal ci sama yaay loolu war naa mën a nekk mu bëgg Serigne Saliou Mbacke nag borom jàppandal borom jurul ku xam Guèye Siri xam ne dafa bëgg Serigne Saliou
mu ne damay jël safar gii boole ko daal di wàcceel sama papa kaamil ak sama yaay ñaanal ko xam nga joxe yombut ndaanaan na ko mën te gañ daanaan la joxe yombul alal ci xol la sax alal ci xol la sax mënoon na koo tëggee soirée nag baa mu woote ka xawaare ñi di waaye mu leen koy baatare moom xaalisam moom alalam daf ni dama koy def ci li neex yàlla bisu Serigne Saliou Mbacké bi ñaanal ci samay ñaari waajur muy ku baax nag te ku gën mu bëgg ma man Mbayang taalibe Serigne Babacar Sy bi bëgg ku baax nag bëgg noobul man mi nga xam ne ku ma bokkal dimbali naa ko te du ma ànd ak waya du ma ànd ak coxo mu jël ma teg ma ci waajam bii démb maa ngi fi ba 3 heures du matin laa fi jóge maa doon laq beñe yeeg yëpp fi laa fanaan maag sama benn xarit bu ñu naan Xabi Njaay gañ mii nag baax gën lu mu song nag da koy daan te lii da koy daan yàlla nañ commencé si bisimilahi rahmaani rahim ñu jeexalee ci alhamdulilahi rabil alamina ñu ànd ak gor ñu baax ñii nag taxaw ko ñii gor ñu baax ñaa ngi nii ñoom Omar Ndiaye ku lim juum waaw ñoom ñëpp ñu ngi fii taxaw xale yaa ngi nii xanaa ni ko royuwaay la rek message bi may lancé mooy Gagne Siry daal royuwaay la ndax def na lu baax bii mooy première fois bi bu déwénee yàlla nañu yeew nag fii te dañ koy yeew tëral fi suñuy ginaar tëral fi suñuy lépp te yàlla da koy def ndax Gagne Siry li jafe ci réew mi moom la am muy xol bu rafet te xol mooy nit xol ak jikko mooy nit gañ xol ba rafet na Gagne Siry yaatu na Gagne Siry bëgg na nit Gagne Siry bëgg nay mbokkam Gagne Siry tabe na Gagne Siry mën naa joxe foo gis Gagne Siry day ree rek foo gis Gagne Siry day ree rek nangoo liggéey nag bëri jom man loolu laa ko xamee Gagne Siry nangu naa liggéey bëri jom bëgg na ay mbokkam comme su wootee safar gi tey di ci ñaanal ay waajuram di ci sant Serigne Saliou Mbacké mën naa nekk ndax nag boo mënut a woote bul woote ndax woote yombul boo mënut a woote sànni sa ñaari palaat teg sa benn mën a bul woote Gagne sànniwul ñaari palaatam de tegul ñaari kuddam de ñaari mën la teg ba ñett li mu woote da koo mën diig fi laa xam teg fii beñeem boisson yaa ngi ci biir dara manqué wut xale yi dagg nañ seen oto si kanam dina ñoom ndërmeelu comme la ma waxoon sànq rek laay waxaat bu ko neexoon tëgg ko soirée nag ku ko ciy fekk bu ko neexoon mu tëgg ko ay sabar def ay soutien di ko baatare waaye damay ñaanal sama ñaari waajur sant Serigne Saliou Mbacké borom jàppandal borom jurul ci weeru safar gii kon li mu mën nii ren yàlla na ko mën déwén ci barke Seydina moo xam ne ñun ñi fi teew ñun ñëpp ñu fekke ko ndax gañ nag noobul la de di garmi di bete nee naa ko ba xale yi di takk or Gagne Siry takk na ko bu yàgg xale yi léegi la ñuy jël or di ko bëccëg ñaar fukk ko bëccëg téeméer gañ da koo takk bu yàgg a yàgg xale yi di doog a rey seen bopp di ko natt di ko takk ndax nangoo liggéey nag moo ko may ak bëri jom bëgg ay mbokkam am ñaanu waajur moo tax xale yi wuti leen ñaani waajur mën a gi ci réew mi ku nekk xam nga yaay kan ku wéet xam sa bopp Gagne Siry bu wéetee xam na mooy kan ndax dafa nangoo liggéey lu ko waaye waxal danga ko sosal sama waa jooju ma joom mbaaca ma taal ba rayan maamam kooku su wootee xale yi dañuy ñëw kooku kum woo nit ñi dañuy ñëw kooku moo sekkur ndeegu ndayam kooku moo am ñaani waajur kooku moo bëgg Serigne Saliou Mbacké kooku bëgg ay rakkam kooku bëgg ay magam bëgg ay xaritam Gagne Siry ku mbokkal dimbali na ko Nasi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. man Nafissatou Gueye. Nafissatou ñu fekk la ci bésu ki nga xamante ni moo di Gagne Siry taalibe Serigne Saliou bu mag bi ci safar bi nga xamante ni woote na ko yan kàddu rek nga ñu mën a seedal ci jëmm jooju. waaw defe naa ne sama mag ji wax na lépp ndax suñu nee diw baax na rek mbokk yaa ko wax ay mbokkam léegi lañ taxaw seede ko Gagne dafa baax nekk sama mag ju baax gën bëgg ma suma xelal lu ñaaw suma xelal lu bon. sama sëy bii may sëy danaa ma toogal nga muñ ku baax kasee ko mën dama nag yi kenn amul jotu kenn Gagne lu ma mett ak lu ma neex lépp moo ko xam su ko neexoon xaalisam bi mu jël ko pasaree ko def ko lu ko neex mais dani dama si ñaanal sama yaay ñaanal sama papa ñaanal sama mag ju góor jee li yombul de si dëkk bu dëgër bii nga togg ñaari mën a laax togg ñaari mën a ceeb ñaari mën a mbaxal jafe na si jamono gii nii xale yi kenn talatul ay safar. di ko ñaanal chaque année si kattan Serigne Saliou Mbacké bu mu yaakaar mu koy def chaque année ñu ko si gën a dooleel safar gii nii mu gën a jëm kanam nekk safar yu gën a mag si safar yi si barke Serigne Touba Mbacké weeru màggal gii nii. sëñ bi maa ngi lay nuyu. fay nañ la soxna si. tur bi naka
naka la. Omar Ndiaye. Omar Ndiaye nga nekk ci bokk ci ñi nga xamante ni moo di jiite li nga xamante ni moo di wàññu safar bi mën nga ñu expliquer liggéey bi kañ ngeen ko door ak yooyu. Affaire bi kat suñu jigéen moo joxe expérience bu rafet Gagne Siry Diop baax gën rakkoo ma magoo ko kenn gënu ko fa dëgg yàlla te tamit doole sëñ Saliou rek lay demee Gagne Siry baax na gën na te lii nag bu ko wootee ñun duñu beet ndax koo xamante ne du tànkam lu dara comme ñun dañ ko war a ñëw dooleel bañ xamante mais durant même pas 3 mois mais fi ma teg fàttal ñu bokkal nday baay lii organisation bi yëpp sama loxo la ko teg ba territoire yi ñoom Mbaye ñoom ñëpp ñoom Am Ndiaye ñoom Mbaye ñoom Nafi ñoom ñëpp si kii bi si safar bi. du ma ne métti na ndax ñëpp ñoo booloo doon benn ñoom Amar gaa yëpp Gagne organisation du ma ne sax dafa métti ndax ñun ñëpp a soobandoo ñoom Am Ndiaye Mbaye tam ñàkk ki ñaan ba dee traiteur bu mag bi dañ ko woo rek mu ne comme que Am Ndiaye sama raq la sama lépp lu mu xewle moo koy toggal dañ ko woo rek mu ñëw ànd ak délégation ñoom Omar ak ñoom Cheikh Babacar sama waa ji ñoom ñëpp bàyyi ak Serigne Fallou Mbacke. liggéey bi ban heure ngeen ko door. bañ ko ñun dañoo fanaan wax fa dëgg yàlla ndax Gagne jaral nañ lu ëpp loolu bàyyi suñu yitte yëpp bàyyi suñu liggéey ndax fii ku nekk am nga sa activité ñii ay tailleur lañ ñii ñu ngi ci ay société di liggéey bàyyi suñu liggéey ak suñu lépp ñëw pour dooleel ko ci bësam bi. tey bu amul message booy lancé jëmale ko ci moom tey muy nekk première fois bi mu ko organisé di wàcce waale kaamir ci ay waajuram tey loolu ban message ngay lancé jëmale ko ci moom Gagne Siry taalibe Sëñ Saliou bi. comme que bii mooy première édition am yàlla na ko yàlla def ba mu koy def ay ñu ngay compter ay 20e édition lépp tabarki Serigne Saliou Mbacke day am ndax Gagne yàlla bu ko fay xolam du ma ne ñun jàmbur ñu lu mu ñu defal mais ay mboqam ndax dafa baax Gagne bëgg na nit Gagne mention exceptionnelle mention spéciale daal. merci beaucoup. barki Serigne Fall merci waay kontaan nañ. papa maa ngi lay nuyu. ñoo lay delloo ziar soxna si. bi naka la. Modou Diogul lañ may tudde. Modou Diogul lan nga ci Gagne Siry mi nga xam ne moom moo woote bés bi tey. Gagne Siry de doom la papam def ma kaa bàyyale woon waaw bi muy dund Gagne Siry aussi nekk nit ku baax ku yaru koo xam ne fàttewul démb ndax bésam bi daf ma woo téléphone ne papa damay def cant bu ci boole wale ci sama ñaan waajur yi ma bëggoon nag nga teew ma ne ko loolu de Gagne Siry yàlla na la yàlla fay ci taxawaay boobu nga taxaw say waajur yi nga xam ne dañu laa woon ginnaaw loolu lu rafet la waaye man mii dinaa def sama kemtulaay kattan pour teewe ko liggéey laa bàyyi nag mais moom jar na ko ndax moom moo ko jëf gis nga jigéen bu amee jom am fula mun a toppatoo say waajur bu ñuy dund moon leen a toppatoo bu ñu la wonee ginnaaw ñoo ngi koy ñaanal rek bésam bi yàlla na ko yàlla fay yiw kontaan nañ bu baax a baax ci Gagne Siry di ko ñaanal mook njabootam yàlla na leen yàlla yàq fa sa doom wootee bés bu toll nii nga gis li nga xamante ni moom moo fi jot a xew yëpp ci ay teraanga ci yeneen ak yeneen yi nga xamante ni ñoom ñoo ko wuy si sa yëg-yëg foofu lan la. man li ma yëg mooy ku am jom la ndax sesul ci kenn yaakaarul leen lu dul suñu borom kon nag bu amee teraanga yu toll nii ma xam ne fenn la ko jëlul lu dul dooleem man foofu laa ko gërëm foofu laa ko santé bu baax encore. d'accord bu amoon message booy lancé jëmale ko ci moom comme c'est la première fois moom mu koy def di sant waaye tamit di ñaanal ñi nga xamante ni moo di ay waajuram tey boo amoon loo koy dénk ci ay kàddu rek lan lay doon. li ma ko mën a dénk bésum bii mu commencé yàlla na ko commencé ci bisimilah rahmaani rahim te jeexale ko it ci alhamdulilah rabbil alamin di ko ñaanal bés bi yàlla bu mu doon bés bu mujj na ko yàlla may kattan ak mën-mën ak wér ba mu koy def ay at ba yàlla def mu fekki leen yàlla na yeex mais lii maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla def muy doon ay ati. d'accord jërëjëf papa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jërë ngeen jëf kontaan naa bu baax jërëjëf. soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay sant bu wér. naka la. Abi Guèye. lan nga ci Gagne Siry mi nga xam ne moo woote bés bi. waa Gagne Siry dafa nekk koo xamante ni sama mag la sama xarit la
sama yaay la sama dëkkandoo bu yàgg ku ma bëgg. mu wootee bés bu toll ni maanaam di def safar waaye tamit di ci ñaanalaale ñi nga xamante ni moo di ci ay waajuram naka nga gisee li nga xamante ni moo di bés bi nga xam ne moom la woote. waaw loolu bu ko defee dañ naan alhamdulilah rabbil alamin ndaxte mbégte la ndax gañ dafa nekk xale bu am jom bëgg yaayam bëgg papaam ñuy woy dawlu nag sonn ci njaboot di daw ba yàlla xëy jël leen gañ nekk xale bu am jom loolu taxut mu découragé ndax yàlla bind bu soxlaa day jël mu nekk xale bu am jom nag nangoo liggéey ngañ sësut ci kenn di ko ñaanal nag ñi woy dawlu yi muy ñaanal yàlla na ñaan gi nangu te woy dawlu yi fi jóge fa ñu ne yàlla na leen gënal fi ñu jóge ngañ xale bu baax la xale bu am jom la ngañ bu ko neexoon woote tànde biir wala mu woote sabar. boo amoon message boo xamante ni danga koy lancé jëmale ko ci Gagne Siry comme c'est la première fois muy woote événement yu mel nii teg ci di ci ñaanal ñi nga xamante ni moo di ay waajuram tey lan lay doon. waaye la ma la wax rek li mu ci ñaanal woy doole yi yal na leen yàlla xaaree àjjana te yeexuñu di koy wax ni tànk bii mu sóobu na xam ne Serigne Touba amul tànki ginnaaw Serigne Touba amul tànki ginnaaw yokkute ca kaw ak ca kanam gañ nekk ku baax nag tubaarkàlla macha allah gañ njabootee ñëpp gis nga soo baaxee yaatu tabe laa biir ku nekk da lay wuy si tax gañ gis nga këram gi amu ci sens interdit yaayu njaboot la dafa tëddee njaaxaanaay da di jërëm nag moo tax jërëm bu ma gis dalay daal di fat man daf ma lebal loo xamante ni nii damay ñaan yàlla ëllëg bis ñëw ma fay ko ndax ñàkk ndey ak ndey ju wéradi sorewuñu man jooyu ma ndey man jooyu ma baay man damay xeex ci àll ndax Gagne Siry Diop gañ duma ko wax jëwam fu ñu koy jëwee duma ko nettali man dama koy faj ñëw toog bu ñëwee ni ma dégg naa da nga doon xeex ma ne ko du man bu ma la xew ma ne ko faj naa ko amul benn problème ku njaboot nag xaj mbow la moo koy wax ne Gagne bu mu arrière bu mu dellu ginnaaw lu baax li muy def bu mu teggi tànkam na dégg lu ne na gis lu ne waaye nag tànki Serigne Touba amul ginnaaw loolu rek laa koy ñaanal gudd fan ak wér yàlla bàyyil ko fekk ñaari njabootam gi ak famille bi nga xamante ni lu ñu xew la gis Gagne Siry Gagne bàyyiwul kenn Gagne bisam bii ginne sax dina ko wësi te du ko teg bët yàlla na ko yàlla la fal cat. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sama xarit. bi naka la. lii ka laa tudd lii ka sekk. lan nga ci Gagne Siry. lépp ci Gagne Siry laa. d'accord te ginnaaw tey ba mu wootee bés bu rëy bi di taalibe Serigne Saliou waaye tamit di sant Serigne Saliou waaye di ñaanalaale ay waajuram tey kàddu yi nga ciy sànni yan la. ñaan gi day doog a fës tey waaye yàgg naa ñaanal ay waajuram yàgg naa sant Serigne Saliou Mbacke da koy doog a biral tey ndax Gagne Siry dañoo ànd man ak moom ba ñuy am 7 ans Gagne Siry nekk nit ku yàlla baaxal nekk taalibe Serigne Saliou Mbacke pire kenn du ko laajte wala nga koy naatable Gagne Siry bëgg ñaari waajuram tubaar fakàll ba yaayam dëdd mu des ak njaboot gi te dara ñaawul doon faatu bu jigéen teel a xëy di gudde wàcc Gagne Siry ba muy nekk xale la doon jaayantu jaay gii muy def da koo yàgg a bëgg xooleeg jour ba ko bañ koy wane ko sa yaay dafa gaañu dafa fekkoon mu jaay promotion wëri ba ñëw ñu dajeeg moom ne ko sa yaay dafa gaañu Gagne Siry nekk nit ku yàlla baaxal nekk taalibe Serigne Saliou bi Gagne Siry bu ndeyam ju baax ja dellusiwaatoon àdduna du defar toogu kaayam Gagne Siry ku mu bokkal dimbali na la dama ne soxna si ñun ñoo fekke démb fekke tey ñun ñoo jombax lu ñu xamul xam nga maa fekke la police bëgg waaye tubaar fakkal la maa sàllaa tubaab këyit la xam Gagne Siry mii sama waa ji taalibe Serigne Saliou bi taalibe Serigne Bamba mi fallu aw bu sa jax réew ba càmmiñal ma ree ma kunta yaay mbeen mu Serigne fallu sama xarit bii nga xamante ne tubaar fakkal la maa sàllaa moo ànd ak man jamonoy sigala lambi golo wiiri kon dol daaj sama xarit bi moo ànd ak man ba ñuy am ba ñuy doon tout tànk ba may tourné sama clip tubaar fakkal la maay lii ko géwal Gagne Siry damaa fekk si ta Aline Sow àndandoog man sama waa ji fu ma nekk fekk na ma fa
doon jigéen ju mën góor nag tubaar fa kàlla doon gaynde nee naa ko ma jom baacooy sa maam waaye la jooray sa maam nii nga mën a mel soo melul nii bal tàkk ci sa kaw yaayu Anta yaayu Taala xale bi nga xamante ni daa am valeur barki yonent bu tedd bi yow koo bokkal Jóob dimbali nga ko dama ne soxna si da ngeen a laalaake da ngeen a yëngal sama xol bi sama xarit bi taalibe Serigne Saliou Mbacke bi borom juru rek xabbaan ga ca roon xay ga kii nga xamante ni ku mu bokkal teg na la loxo mu bëgg Serigne Bamba ki waa këram di ko fësal laaw la ca daw ci dara waaye nag Serigne Bamba ku ko nekkal mu jox la matériel Serigne Saliou Mbacke ku ko nekkal mu jox la matériel Gagne Siry Diop mi ko nekkal jox na ko matériel taalibe Serigne Saliou bii nga xamante ni ku mu bokkal teg na la loxo Gagne Siry man maa ragal ko la bañ sa noon du nelaw barke Allah ji Fallu Mbàkke maa la wax lii man keneen dootu la ko wax dinaa la wax yi ñaar soo ko déggatee lii ko géwala la ko waxal yan ñaar la sama waajaa ngi nii ma jombaa coma taar ba rey sa ndey jëdda du nga da sang jaboot gi bàyyi woo leen ñu weet yaayu Taala yaayu Anta taaw taalibe Serigne Saliou Mbàkke bi nga xam ne ba nga dootu tànk bëggoon Serigne Saliou Mbàkke daf ko sa wasila laaw la ca tubaar fa kàlla bañ lay yóbbu ci Serigne Saliou ngay raam booba sëttaa nga am ba tey neewoo deet neewoo wooy Serigne Saliou rek nga gëm Gagne Siry yow Serigne Saliou rek ngay toppoo keneen ku dul Serigne Saliou ma lay ñaanal ci barke Allah ji Fallu sama waa ji ndax Serigne Touba moo ne man tànku kanam rek laa am awma tànku ginnaaw gis nga bisam bii nga ko lebal Serigne Saliou dootoo defati lu ni mel ma lay ñaanal di ko tibbee sama xol ci barke Allah ji Fallu sama waa ji Gagne Siry yàlla na nga koy yàgga def ay ati at te at mu ñëw day gën a neex na Serigne Touba toll noonu Serigne Touba demee noonu at mu jot day gën a neex Serigne Touba boo ko lebalee dalay fay laaw la cet teraanga yi nga xamante ne nii def na ko ci li nga xam ne moo di bés bi nga nekk xaritam tey bi nga dugg see lan nga yëg man ba ma dugg see yëguma dara tiitalu ma ci Gagne Siry sama waa ji kii déggoo ma ne la xanaa déggoo ma ne la day doog a fës waaye kii tubaar fakkal la macha allah da daan def ay ndox sax at ay bañ këram ba demee gud nii déggoo ma xanaa kon kooku ku ko lebal dalay fay man ba ma ñëwee gis mbooloo mi tiituma rafuma defuma da ndax xam naa ne sama waa ji ëpp na lool tubaar fakkal la yaa toll noonu te nag tubaar fakkal fii tey dara du fi doy nit ñaa ngi ñëw Gagne Siry Diop a woote taalibe Serigne Bamba bee woote ñun Serigne Bamba rek la ñu gëm ak i waa këram ndax nag ba àll bi ne kak kenn ñëma fii bàyyi Serigne Fall moo xus jàll kenn gungew ko déggoo ma dee soxna sa wala barki yonent bu tedd bi tey dina mel ni njaar dem dina mel ni ba Serigne Touba di dem ca géej ga dénk maam Thierno Birahim njaboot gi digganteem ak Kéba Seck nag moom loolu defe naa picc yi naaw sax xam nañ diggante Gagne Siry Diop ak Kéba Seck daaw laccan Mariasin may sa bige maar ajum naar ma des ndoom njarka demba calambaay laaw laccat bàyyi waali kooku moo jàpp sama xarit bi nag ki la jàpp nag ba daanu woo boo gëstoo nanga ko ni yow moo jàpp Gagne Siry Diop te daw ci dara moo bëgg Gagne Siry Diop ndax nit yàgg naa topp artiste du ko safoo nit yàgg naa topp artiste ba sax du yëg ni sax yow topp nga ko waaye Kéba laaw laccat daa bëgg sama xarit bi nag di ko tiitaroo way ko way wu réy wi Gagne Siry delloo ko njukkal laaw laccat ba muy xale ba ndaw ba léegi la bëgg Kéba Seck waaye nag ki mu bëgg jar naa bëgg ndax day tiitaroo Gagne Siry Diop di safoo Gagne Siry Diop diggante Kéba Seck daal ak Gagne Siry Diop yàlla la leer rek borom jumaa ji rek la saf mu defee ko nii laaw laccat waaw kay soxna si maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay tur bi naka la Aïda la Aïda tey ñu fekk la ci bésu ki nga xamante ni moo di Gagne Siry mu woote safar bu rëy waaye tamit di boole safar gi ak ñaanu li nga xamante ni moo di waajuram yan kàddu rek nga ñuy wax ci ki nga xamante ni moo woote bés bi muy Gagne Siry Gagne Siry dafa baax wax dëgg yàlla amul benn problème nee naa ko ba mu ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu ñi nag moom yàgg nañ depuis ba muy am place am notaire wax dëgg yàlla baax rek lañ xam ci moom baax na bëgg na nit waaw te lu mu am bokkook nit ñi tamit waaw bés bi nga xamante ni moom la njëkk a woote ci li nga xamante ni moo di ci safar gi waaye tamit ci ñaan gi tey boo amoon message boo koy dénk ban message lay doon waaw di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek mu mën di ko def chaque at loolu rek lañ koy ñaanal mu mën di ko def chaque at waaw ok Gagne Siry ñu ngi lay nuyu gannaaw ba ñu la ndokkeelee ci bés bu rëy bi nga xamante ni woote nga ko maanaam safar bi ba pare di si ñaanal seen yi nga xamante ni moo di say waajur ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi nga xamante ni ñoo lay seetaan ku taaka ñooy dugg ci waxtaan bi. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen béggeewaat yéen ñëpp bu baax a baax a baax di leen wax ni leen kontaan naa
bisu tay bi ni ngeen ki def nii bég naa ki trop macha allah sama xol sedd na parce que tamit dara kiiwul daal lu waroon a metti yëpp da ngeen ma ko yombalal mu yomb ba macha allah maa ngi leen di nuyuwaat bu baax. tey moo nekk première li nga xamante ni yaa ngi koy soog a def maanaam édition bi safar bi nga xamante ni yaa ngi koy soog a def wala première kii la édition la wala. waaw safar gi nag dama ko daan def mais li ma ko daan def lépp dama ko daan yemale suñu biir kër def ay beñe café ndox léegi nag ma dem tey ba ci biir ma ne man lan moo tax ba waruma mën a sant mu daal di génn ba doomu aadama yi ñëpp daal ci jot lan moo war a mën a tax loolu ma toog xalaataat loolu daal ma xamante ne tamit sëriñ bi daf ma defal loo xam ni man loolu dama ko yëg waaw ba may xale ndax nee nañu xale du fàtte ba may am 8 ans 9 ans sama yaay yàgg naa ànd ak man di ma yóbbu ci sëriñ Saliou Mbacké ndax parce que sëriñ Saliou dafa yar sama ñaari mag Galas Diop ak Ibou Diop moo leen yar bañ nekkee xale sama yaay daf ma daan yóbbu bu daan dem njulul xelkom buy seeti sama mag yooyu daf ma daan yóbbu mais bu ñu demee dañ daan toog fu yaatu di xaar sëñ bi génn bu génnee day daan yor lu mel ni kol foo ko fekk nii rek lay def di fomp rek Mbacké Balla Aïcha léegi nag xale du fàtte daal xale du fàtte dama daan def lii mais suñu kër laa ko daan yamale def café def beñe def ndox mais tey ma ne tey xaaral ma génnee ko rek mu daal di yaatu loolu la rek moo tax ma def ko. d'accord génne bi nga ko génnee nii gis nañu bernde yi gis nañu tamit say nit yu baax yi nga xamante ni ñëw nañu buyu si la ci li nga xamante ni moo di bés bi organisation bi naka rek la demee. waaw ni mu demee nee naa la sëriñ bi amul tànku ginnaaw tànku kanam rek la am sëriñ bi tànku kanam rek la am parce que man ba ma ciy dugg wéet naa trop man kes la woon gisuma kenn. ba ma ci dugg man sël la maa toog sama digg lal xalaat ko ni sëriñ bi kat defal nañu lu tax ñu war koo mën a sant heure bu ñu yeewoo xalaat ko di ki dem ba mu yàgg mu ay mbooloo ñëwaat sama kaw barke sëriñ Saliou moo lay wan ni la sëñ bi amul tànku ginnaaw tànku kanam rek la am mu nekk nag lu yomb nag ci man lu yomb ci man te damay ñaan déwén dàq ren damay ñaan déwén mu saawaan baawaan parce que tey nga wootee lii ci première fois yàlla may la nga am 20 ñi nga xamante ne tey ñoo la bokkal hôtesse ba am tey ñeneen 20 yu bëggoon a bokkaat ma ne leen dafa ëpp ñii mer ñii bég kon loolu sant rek maa ngi santaat daal maa ngi sant Serigne Saliou bu wér. d'accord liggéey bi ndax yombul na ci sa côté comme première fois la nga koy soog a def ne yomb na yombul boo ko déggee mooy xalaat bi man kese la woon ma ciy daw di ki dem mais li ma lay wax rek mu ne la sëñ bi amul tànku ginnaaw tànku kanam la am ba ciy daw di ki dem après tamit mbooloo nee naa la ñoo ñëw tey daanu wàcc sama kaw barke Serigne Touba mu yombaat sama côté trop waaw ndaxte maa ngi doon xalaat dama daan tëdd ba guddi sax daaw ma nelaw ndax nga dajale mbooloo yombul comme li ñuy wax rek lu yebaas yomb na lu ye 16 yomb na mais man du ma luye doomu aadama parce que nit ñi ma bëggal seen bopp nee naa la daaw ma génn ci ay internet du ma live sama jaay ba may jaay man dama yàgg xam liggéey ba may xale laa commencé liggéey man nee naa la jànguma école jànguma arabe ndax jënd ak jaay samay morom dañ daan dem di jàngi sax mais dañ ma fay mujjee bàyyi c'est parce que dama gëmoon man li may def di jaayal sama yaay di ko xëyal di ko wàccal di ko gontal gëwuma tamit ay jàng sama morom ay jàng maa ngi jàng déedéet jànguma mais sama ñàkk jàng bi dama ciy bëgg dama cee kontaan c'est parce que sama yaay li ma jàngal tey moo ma may tey li ma am liggéey moo ma may li ma am. d'accord gis nañu li nga xamante ni moo di safar bi nga jël ko boole ko ak wàcc kaamiru ñi nga xamante ni moo di say waajur idée boobu fan la jóge waaw idée boobu dama ñàkk ku ñu sori ci man sama yaay dafa nekkoon sama xarit sama papa tamit noonu képp kuy fëgg sa dënn rek naan dama am ñaanu waajur waaw loolu dañ koy vie nit ñi ñooy vie di xool di àtte loolu nag nga wéet wax ko dafa yomb mais nit ñi tamit dañuy xool dafa ñu sama yaay daf ma ñaanal yàlla xam na ko mooma tiim dafa gaañu tey moom lay wàcceel kaamil sama papa tamit dafa gaañu ma koy wàcceel kaamil daf ma ñaanal du ma wax seen ginnaaw loo xam ne amul barke Seydina Muhammad sama taawu yaay ñaanal ma moom moo mujjee dem Abdou Diop muy ku baax
muy ku ma bëggoon Abdou Diop mosuma woowee Gagne Siri yaay booy la may woowee yaay ba dem génnee àddina tey bis bi tey dafa nekk loo xam ne bànneex la mais dafa nekk loo xamante ne tamit dafa xaw a sori ci man barki Seydina Muhammad dafa sori ci man. bi nga wootee bés bu toll nii boole ko safar ak wàcce kaamir ñi nga xamante ni ñoo waroon gestu maanaam njëkk ci bés bi nga gestu gis leen yàlla dogal ko ni ñoom nekkuñu fi muy sa waajur gannaaw ba nga gestoo gis ñëpp wuyu si la ñoom ñu manqué ci sa bés lan nga yëg. yëg naa ko trop ba sànq ba sama mag bu góor bi ñëwee Pape ba mu duggee ci kër gi nii ñi ngi ñaan dama jooy parce que li tax ma jooy mooy ñi ma koy wàcceel tey jii anamu àdduna moo jeex sama yaay dama daan geesu di ko gis sama papa ma daan geesu di ko gis. ndaxte tey boo daan gestu di gis sa yaay di gestu di gis sa papa sama yaay tey lu ma mën moom ko mën loo moo tax tey kay reetaanu ma. Massa Gagne Siri metti na ñàkk papa wala ñàkk yaay waxuma laa nag nga boole ñàkk say ñaari waajur yëpp tey bés bi nga xamante ne ñoo la waroon taxaw fi mu nekk nii gisoo leen loolu lu metti la mais da ngay muñ rek te xam ne lu metti jaam lay dal yàlla bu soxlaa rek jaam day ñàkk Massa. man ma leen ciy wàccee kaamil bi te wàccee kaamil bi dafa doon loo xam ne dafa egg ci sama biir xol ma koy def rek te yàlla tax te kaamil bi nee naa képp ku am mbokk bu gaañu wala koo xamoon ku gaañu wala sa famille bu gaañu boole naa ko ci tey ndax lan jëmmi safar gi kaamil bi dama koo def pour ñëpp dafa ma ko pour sama yaay kese ak sama papa dëgg la ñoo tax ma woote ko mais dama koo def képp ku am famille bu gaañu mu egg ci ñëpp képp ku gaañu kaamil bi egg na ci yow yàlla nga jot ci ñaan gi safar gi tamit dama ko def ngir sëñ bi def ko ngir bëgg gi ma bëgg sëñ bi di ko yëg comme ni ma yëgee wàccee bi sama papa ak sama yaay yëg ko tamit pour ñëpp daal ciy jot te yàlla rek tax dama ko wàccee pour ñëpp jot ci te yàlla rek tax yàlla xam na li may wax képp kuy néew wala nga am famille bu gaañu wàccee bi ci nga bokk. d'accord gis nañu mbir yi ba mu dooree ci suba ak léegi la def nga wàcce kaamir def nga ay berndeek aussi lan moo la gën a marqué ci li nga xamante ni moo di ci bés bi nga woote. waaw bés ma woote li ma marqué mooy ñi jógee ba Thiès ndax sama jëma ju xew ji ñu jóge ba Tivaouane Peulh ñu jóge ba Ñànkurab xoolal foofu ni mu soree sama jëmm ju xeebu ji nee naa la nit doo xam sa bopp après nag lu mel ni bu amee ci ngay xam yaay kan tey ñu bëree bari tey jàppale ma ci sama bis bi Kéba Seck sama xarit la sama waykat la yàlla moo ma boole ak moom ba ma dalee way boobu lii amul mu bëgg ma xam may kan teg ma place ku mel ni Mara maa ngi koy gërëm Pa Abou maa ngi koy gërëm Tafa Ndiaye maa ngi koy gërëm Pape Fall Eva maa ngi koy gërëm ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm ku ma ci limul rek damaa juum kenn bàyyi ma wéet sama mag yi ma bokkal ndey ak baay ñaar raq laa am sama raq yi tamit maa ngi leen di gërëm sama doomu mag yi maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp dañoo ñëw daal di taxaw sama dëkkandoo yi nga xam ne sax dañoo dëkkoon avant ay at jóge naa fa daa fay toxu sax dañoo daw ñëw sama gëstoo gis leen rek te nit ñi ñëwaguñ de. barke Serigne Touba ñëwaguñu képp ku ma ci woo nga naan ma ñëwaguma heure bii 5 heures 6 heures laay ñëw te ci nga fi toogoon après ba ci kanam di ngeen xam li may wax kon man lebal naa nit ñi lu mel noonu mais tamit lebalu nit ñi tamit lu mel noonu ci benn côté c'est parce que tey nit ñi ñoo jugandoo
taxoondoo dooleendoo ñëw pour ànd ak man ci lii ma bëgg tey wax dëgg yàlla ñi dëpp seen cin ñi bàyyi seen njaboot ngir sama jëmm ji sànq rek maa ngi déglu ci ay biiri wax sama benn raq ñëw ni ma yow yaa bëggul du génn mais gañ ba nga dalee jaay boobu jaay xewul ba nga dalee def lu baax di ko defal ay nit te kenn du ko yëg boobu lii xewul kon tey yaa jëloon lem sa genn ba mu jekk nga daal ci toog kon yoon la tey lii ngay def nii tey yoon la nga def sa safar gi mu fës ndax yàgg nga ko def te kenn du ko yëg te loolu tamit sax looloo am. kàddu yu may wax mooy sa copine yi wala sa grande sœur yi sa xarit yi tey nekkin bi ngeen nekk ba tey ñoom ñëpp bàyyi seen yitte def seen i hôtesse ba mat 20 personnes ba am ñu nangu am ñu nangu tey link boobu noonu nga xamante ne moom nga am ak ñoom ana naka la demee ba bés bi daal di yem. waaw ni mu demee mooy duma ànd ak ñoom di naxante ndax ànd jeyante day indi réeroo ndax ànd jeyante mooy indi soxor mooy indi fen mooy indi naafiq ànduma kenn àndu jayante ku ma ci àndal dama ànd yow te yàlla tax ñenn ñi dañoo dëkkoon ma daal fay taxu lu yàgg teewul ñu may topp ku ci mel ni maama mi tey taxaw dañoo dëkkoon rek dend ay néeg mu fexe ba borom këram daan may tuddee ma doom ci dëkkandoo kese kon loolu tey man dama ko rëyal daal xam nga fi may waxee ñenn ñi samay xarit lañu ñenn ngi samay raq lañu ma yàgg ak ñoom tey bañ leen laajee fii tey ba leen dékkee micro bi dañoo wax ba damaa jooy mag sama mag bu góor fàtte woon naa sax yu ma leen defaloon te ñoom dañ ko indiwaat ma jooy ko lool. li may jooy nii jooy bànneex la mais maay koo xamante ne nii dama nekk koo xam ne aw ma jë ku ma defal lu baax lu mën nga may fay après mais xëy na ñi fi taxaw dañoo xool démb xool ni seq naa ak ñoom lu baax tey mënuñu ma ko fay ci neneen teew sama bés rek la ñuy mën ak ñëw taxawuma wax dëgg yàlla dafa am ñoo xam ne yàlla mu leen di moo ñaalee loolu ñu ñàkk jë ku ñu defal lu baax day suulu suñu borom rek moo ko mën a feeñal ëllëg mais pas yow da ngay defar ba tabax ba yaakaar ne tabax nga ba dëkk rek moo ki des ñu daane lépp mu daanu mais fayu yàlla moo gën bu nit mais bu dee xol bu leer moom ak yeneen jàmm fii la wulee ñaay yàlla xam na ak yeneen bi. waaw Kéba sama wóllëre la yàgg nañu nee naa la ba may njëkk a way ravin la woon ñuy sargal benn artiste bu mag a mag ma ñëw taxaw ñi xam ni damaa bëgg Kéba damay déglu ay wayam di jooy ni ko Kéba wayal kee daf la bëgg di déglu say way di jooy Kéba daal di siggi daal di gestu daal nu la tudd li ma lay wax yàgg na ay at ba ma wayee woy boobu ba tey ba ma jàppee ba tey bàyyiwuma Kéba dina def wax ma dina xam yëgal ma dina ma woo téléphone safoo na ma faale na ma nekkul artiste boo xam ne da nga koy bëgg mu cof la wala muy wan ni kii fii la yem ak man déedéet man nag li may gis ni ñuul naa ñaaw naa mais ku ma yëgul yëguma la ku ma faalewuma la may gërëm tamit nag Aminta Diop bi ñuy wax jéegu rond point
jéegu rond-point parce que sama gisee ak moom tay la daf ma bëgg te gisuma jéegu rond-point daf ma bëgg te gisuma xaritam moo ma ko présenté Amina Niass maa ngi koy nuyu bu baax Amina Niass ku baax présenté ma jéegu rond-point may wax ak moom par portable rek jéegu rond-point mooy deuxième nit bu ma envoyé pour bokk hôtesse à part Kia jéegu rond-point moom njëkk a envoyé hôtesse à part Kia moom moo ki tegu envoyé ma xaalisu hôtesse comprendre nga ni ma damay bokk sa hôtesse parce que yow da nga baax da nga ubbeeku li ma bëgg ci nit lépp mi ngi ci yow ni ma mel noonu nga mel xam nga bëgg ma tey la ñuy doog a gisante yàlla xam na ko fi la yandu mi ngi nee toog. mën nañu xaar est-ce que comme yaa ngi koy soog a def c'est la première fois nga yaatal ko nii tax mën nañu xaar Gagne Siry ci beneen safar mu dem si daara yi dem ci prison yeeg yooyu. waaw incha allah xaar leen ma foofu séntu leen ma foofu ci kattanu yàlla ak mbaaxam li yàlla daan maye bu ko nanguwul yal nañu yàlla mosal na ki cat parce que tey ku gaare cat moo la gaare lii lépp rek xëy na dafa nekk cat comprendre nga parce que tey man xam naa may kan xam naa capacité bi ne ci man. xëy na nag nit du xam kii mooy kan mais nit booy ku wét di nga xam sa bopp. d'accord ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo lay seetal. waaw maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp ñi fi teew ak ñi fi teewul ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te gàllankoor daa leen dab maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ñi ma taxaw nag bis bi commencement ba bis bi jeex waaw ma ciy gërëm Omar Ndiaye Ama Ndiaye ñoom ñëpp tamit dañoo taxaw ci bis bi Safi Ndiaye. Xabi Ndiaye Mbayang boobu ba tey su ma yóbbu dara gañ nañ dem fanaan saaf beñe bi démb defar soow bi defar laaxi defar daal dagg defar kenn toogul Ndumbe Diop Maam Diop ñoom ñëpp kenn toogul daw beeg jaabante bi xam nga yal na yàlla defal jàmm daal. waa xam saa sama xarit la xam saa tey bu sama waa ji ñëwee mën lii lépp moom la sama xarit la. xam saa yàgg nañu xam saa chaque jour mu ne ma Gagne Siry ma ne ko mu ne ma jàmm rek ngay am man dama laa bëggal sama bopp Gagne Siry mu ne ko ma ne ko mu ne ma ñi la jege xamuñu yaay kan mais man xam naa yaay kan xam saa càmm borom baax jaaykatu yëre yi ci réew mi kooku lu mu jaayul baaxul càmm Demba ak Bokar kooku sama xarit la ku baax la may gërëm tamit sama waa ji toog seexu ku baax la seexu tey boo ñëwee tey yow ba war ma mën a dékk lii à cause de seexu sama waa ji kenn gënu ko baax na oyof na amul benn problème àddina wax dëgg yàlla yow tamit nga yombal ma mbir mi trop waaye xam saa bi tamit kenn du moom mu nekk ku oyof taalibe xam nga may gërëm tamit Yanko Ba tey moo yebal ay élément tey ba li lépp am ma kontaan ki trop may gërëm tamit Mbay photo ñoom ñëpp daal ñoom ñëpp ñoo sot ci bis bi jàpp ci bis bi may gërëm tamit ki ma décoré lii waa dafa yombal bis bi jàpp ci dambay defar ba mu baax macha allah kenn du moom waaw yal na yàlla waaw dëgg yàlla. annonce bi Mbayang moo tax ki ko def ki jàllale annonce bi ci Mbayang la jógee wax dëgg yàlla man damay gërëm daal nee nañu ku lim juum ma ñi ma war a gërëm dafa bari dafa ñi ma war a gërëm moo bari parce que. ñi ma war a gërëm moo bari mooy àdduna tey ñoo fi ñëw te ci kanam tuuti bu ngeen doon xaar da ngeen xam ne tey àdduna ñoo fi wàcc nga am alal nga am doomu aadama yi da koo dàq nit rek mooy kii moom mais doomu aadama tey nga am alal nga am tey xew sa poos mën na am ay milliards mais doomu aadama yi kenn mu leen a jënd waaw may gërëm tamit am taalibe sëñ Fallou Mbacke bi nga xam ne yàgg nañoo xamante ni miinante mais suñu miinante doon lool mu dégg ne damay def lii mu ñëw yónnee ma xaasu oto sam ba pare ne ma looy yónnee woo ma sama waa ji taxaw barke Seydina Muhammad ku baax la ku gën la kenn gënu leen waaw abi moom maa ko yar loolu yàgg na yaay sax la may woowee yaay booy dama woowee sax Gagne Siry yaay rek la may wax mais yàlla baax na yàlla matala lépp daal ku ma limul bëgg naa ñëpp jot ci kii bi